bismil ilaahi ci laay doore ti jug di wayaat julil ci nabil mustafa ak saabaam ya ca yasumaat bismil ilaahi ci laay doore ti jug di wayaat julil ci nabil mustafa saabaam ya ca yasumaat ngir bëgg a way bàkk kañ feeñal te ñëw sulliwaat jaloorey Sëriñ Tuubaa mu baax ma juuf nu jaajuwaat ngir bëgg a way bàkk kañ feeñal te ñëw sulliwaat jaloorey Sëriñ Tuubaa mu baax ma juuf nu jaajuwaat mooy doomi mbër tey sëtub jàmbaar ja sëñ bu ñu xam kemam amul ci lu wér wat naa ne duñ ko amaat mooy doomi mbër tey sëtub jàmbaar ja sëñ bu ñu xam kemam amul ci lu wér wat naa ne duñ ko amaat sëñ Ibra Gay juumu baam ja jëmb moo ko xamal sëñ Moodu yor ko te yor koot kii kemam doomaat moo baaxu askan te selan ay cosaan ci lu wér muñkat bu yaatu di as gor yit te doon ku lewet sëñ Ibra Gay juumu maam ja jëmb moo ko xamal sëñ Moodu yor ko te yar koot kii kemam doomaat ma wax la nag tuut cey jikkuum yu mat yamu yor nga xam ne mooy mbër ci lislaam jar na way di wayaat lewet woyof mën a muñ xam yàlla yit ami may Sëriñ Tuubaa Juuf te tax ci jaamu bu wér man Moodu maa ko waxaat lewet woyof mën a muñ xam yàlla it ami may te tax ci jaamu bu wér man Moodu maa ko waxaat moo da du àddina ànd ak sax ci def la ko war mat sëkk it royukaay roy naa ko dellu royaat Sëriñ Tuubaa Juuf aalim la aabid la woon dib aamilit bu dëggal saxan ci sunna bu wér ku mel ne moom du amaat Sëriñ Tuubaa Juuf aalim la aabid la woon di baamilit bu dëggal saxan ci sunna bu wér ku mel ne moom du amaat ma dellu wax la Sëriñ Tuubaa mayam yamu am ci ay ngërëm ak i ndam daatu dun ko limaat Sëriñ Tuubaa Juuf ma dellu wax la Sëriñ Tuubaa mayam yamu am ci ay ngërëm ak i ndam daatu duñ ko limaat muy ngërëmal yàlla la mu am ak ngërëm ci Sëriñ Tuubaa ak it Ceerno mi buntam te moo ko jëfaat muy ngërëmal yàlla la mu am العالمين المؤمنين والمؤمنات والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين إلى جميع اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
balay kàddu gi dem ci sëriñ bi sëriñ Maam Mor Tàkk moom sëriñ Thierno Amy Diop bis bi nga xam ni mooy sunu bisu waajur bi bu sunu maam bi tëdd Diop jàmbale sëriñ moo bis jàpp bi alxames la ak jàmm mu di ko yëgal bokk yëpp di ko tàmbale ci sang yu tëdd yi jiital ci njaboot Cheikh Ahmadou Bamba yi ak njabootu Thierno Ibrahima Fati waaye kenn ku nekk xam ne ku bokk sëriñ moo bis jàpp wax na ko ak bokki taalibe yi bokki solo jëpp yëpp loolu mooy ndigal bi alxames ak jàmm mbokk yi ñu amaat ndigal ci jëmm ñu tedd ji nga xam ni moom la bàyyi sëriñ wax léegi ne ko fi liggéey bi daan jaar rek lay jaar muy sëriñ Modou Mbène ibnu sëriñ Daaru Seyna bi xalifa sëriñ Daaru Seyna di doon soxna Mbène Mbàkke moom sëriñ Cheikh Awa Balla mu maam Cheikh kon sant yàlla bu yàlla boole ak moom mu wax ne bisu maamam di maam yi ñëpp sëriñ moo def jàtti ñu liggéey sëriñ Bamba ak Thierno ba lax la bisam ba dimanche la segal neex na yàlla te daal di kon mbokk yëpp ak sang yu tedd yi sëriñ Modou Mbène mu ngi leen ko yëgal te sëriñ Modou Mbène nag loolu wax ci sëriñ moo def jàtt rek ànd na ko maam Thierno bi di xam sëriñ moo def jàtt loolu yàlla dogal kon ñu jël kàddu gi ko ci moom waaye mu jaar ci loxoom ay tànkam ay gëdëm bu solo liggéey mu bokk ak moom sëriñ Daaru Seyna waaye jikkoo ak taxawaay mat ko sax di sunu bilaay sëriñ Mahamad ibnu sëriñ Daaru Seyna bismillah mbokk yi sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nee na ci turu kilifaam sunu kilifa di sëriñ Modou Mbène mu wàcc ci sunu kilifa ñun ñëpp di sëriñ maam Thierno mi xam fi sëriñ moo gis tepp nee na mu wàcc nag ci sunu sang yi ñu yaakaar tey jii bu ëllëgee muy njaboot sëriñ mu Awa Balla ibnu Thierno nee na mu wàcc ci sëriñ Xalil Mbakke moom borom Daaru Muxti di sunu bunt ci Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul nee na mu jotal ñu nuyoo bi ak siyaar bi ak cant bi ci Seex Muhammadal Muntaxa Mbakke moom Seex Ahmadu Basiir moom Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi nee na kàddu yi muy bëgg yëkkati muy kàddu yi ndigal maa ngi ciy ñaan yàlla sunu borom nee na yàlla na ko yàlla defal muy kàddu yu am barke nee na barke kat moom lépp la mu dugg mooy nee na yéen mbooloon sëriñ Modou Mbène nee na di sunu kilifa di kilifa nee na wax na ma ni nga santal ma bokk yi ak mbooloo mi nee na tàmbalee ko ci sëriñ maam Thierno mi nee na ak sunu sang yu tedd yi bàyyi koo ca Thierno laa bëgg nee na ak mboolem bokk yi fi teew yëpp nee na ak cantam ci ñoom am na fu mu tàmbalee waaye amul yemukaay na nee na barke bii nga xam ne mu ngi sàkku ci kaddu yi nee na yàlla na nu yàlla defal ak alxuraan bi fi wàcc yëpp yàlla na doon barke ngeen ci barke borom Tuuba ci barke borom Daaru Muxti ci barke sëriñ moo ko fi jot ci borom saw jant sëriñ bi nee na mu mel ni kaddu yi lépp lu ci xaw a dëng rek matadi doomu aadama la waaye sunu yéen
nee na lu ci jub rek xeeb na yal na ko yàlla jubal ñu teewa ko ay déwén déwén bu loolu jàllee nee na bu loolu jàllee wax nañ sëñ Mour wax na ni sëriñ Mour moom sëriñ Touba Diouf yaa ngi njaboot nee na sëriñ Mour yaa ngi njaboot fii ngeen teg seen tànk ca kanam ca kanam ca kanam nee na ca kanam ca kanam ca kanam rek ndax yére yu mag nee na ndax yére yu mag yére mag suñu la ko joxee sunu la ko joxee yàlla mi la ko jox yàlla mi la ko jox dañuy ñaan mu téeñal la lañuy ñaan yàlla mu téeñal la yére yu mag ndax yére mag daa nekkul ci daal nekkul ci lu dul tegu ci yoonu lu dul tegu ca yoon wa rek na seen way jur nee na seen waajur teg na leen ci yoon wa teg na leen ca yoon kon moom wàcc na kon wàcc na li ngeen ko deseel li ngeen ko deseel muy li ñu ko dajale tey muy lii nu fi dajale tey fàttali ko ci ñaan fàttali ko ci ñaan ñaan yooyu nag yàlla ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla nangu tàbbal ko ci téere jëfam nee na tabbal ko ci téere jëfam ak jullit bu mu fa fekk na ak jullit bu ko fa fekk nee na sëriñ Tuuba lu baax mënu koo romb lu baax mënu koo romb garab gu sax ca digg àjjana nee na garab gu sax ca digg àjjana oh jërëjëf Diouf jëmu ci at ñëpp la jëmu ji at ñëpp la nee na sëriñ Tuuba mii tax ñu daje fi jëmm la joo xam ne attan na ñëpp waaye nag daa wuutu ko na toll daa wuutu ku ñu toll muy sëriñ Darou Seydou Dieng yoon wee doxe noonu nee na yoon wi mooy doxe noonu parce que Mor Jett nee na sëriñ Mor Diouf Jett bi muy gisee ku tedd ci sayir bi muy gisee ku tedd ki ci saahir lu doomi soxna di xam lu doomi soxna di xam lam ca xam doy na sëkk na waaye nag daa dee ni li may wut dafa wax ni li may wut ci mu gën a gaawee ngi nii ku mu gën a gaawee ngi nii muy Xaadimu Rasuul muy Xaadimu Rasuul muy jëwriñu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mag nettali na ma nee na mag nettali na ma kere bi muy joxe bopp ci njëriñ keroog ba muy joxe boppam ci njëriñ jant baa ngi waaju dugg tedd ki laaj te goj ak baag nee na ku tedd ki laaj te ak goj ak baag ak ndabal ban xamal ko ni bu ginaar yi yëngoo nee na xamal ko ni bu ginaar yi yëngoo ndaa yi ci góor a jéem yëpp nee na ndaa yëpp na nga leen di daa di koy dimbaliwaat nag ca suuf maam Cheikh boobu baaxoo na bu mbooloo mi toogee ci ku tedd bu mbooloo mi toogee ci ku tedd day toog fee di déglu ndigalu Sëriñ Tuubaa day toog fee di déglu ndigalu Sëriñ Tuubaa bi mu déggee ndigal loolu mu ne ginnaaw dañ ko ne bu guddi gi xaajee naa bàyyi bu xaaj bu jëkk bi jàllee bu xaaj bu jëkk bi jàllee jiitu ma ca teen bi dundaay nga jiitu ma ca teen bi dundaay nee na sëriñ bi dimbali ko ñu dugg ci néeg mu dem ca teen nee na ñu dugg ci néeg bi rek mu dem ca teen duy ndaay ba mu fees bi maam Cheikh tuyee ndaa lu mu fekk mu fees dikk rek fekk mu fees mu yéemu ci gan gi mu yéemu nag ci gan gi sëñ bi xëy na ko boole naa la ak maam Cheikh sëriñ bi xëy na ko boole naa la ak maam Cheikh gisee kóllëre kër gi ak Baye Fall nee na boo gisee kóllëre kër gi ak Baye Fall nee na loola bu ñu toppee xese bi sëñ Mor nee na bu ñu toppee xese bi sëriñ Mor ci li mu ci xam te jële ko ci mag man nañ fay yenn man na la fay yenn waaye lu baax ci gàttal na ku la ko yombalal dalay nax ndax Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba juróom-ñett fukki natt ak ñeent yu ne bakkan xaj mu jaral ko lu ko ëpp ku la bëgg loolu ku la yombalal lu baax dalay nax Sëriñ Tuuba fu mu defoon dara fu ne nee na Sëriñ Tuuba fu mu defoon dara fu ne du fa jóg nee na du fa jóg li mu joxoon Sëriñ Mor du jët nee na du mos a jóg fii ci sawu jant ba yomal xiyaam ndax Sëriñ Mor nee na Sëriñ Mor li nu ko mën a fayee di ko fàttaliku ci ñaan ak ndigal muy liggéey ak jaamu yàlla ndax adduna nii
ni mu neexe nii mu neexe ni mu bakkane ni mu bakkane ko ko woon ginnaaw ko woon ginnaaw ngir bëgg a xettali saw jant bu ëllëgee ñaanal la rek la moom sëriñ Mor yàlla ko yàlla fay nee na ñu del si waat nag ci sëriñ Modou Mbène mii ndax maa yoroon doon sàkkoo ca maamam nee na daf maa yoroon fa mu doon sàkkoo ca maamam luy ñag lu ne day gën a ñag la muy ñag nee na luy ñag lu ne day gën a ñagas la muy ñag baamu ruur ni ma ko xamee nee na ni ma ko xamee ndax sëñ Cheikh mi sax xamee na ko nee na ndax sëriñ Cheikh alhaaji bii xamee na ni magal bii nag bis la nee na ma ko waxee rek ay bagaasam wuyu fut ay bagaasam woyoful mooy li ma ne ku la yombalal lu baax nee na li ma wax ni ku la yombalal lu baax dalay nax li sëriñ bi ne woon ceer mooy sama përgum ndeyjoor nee na li sëriñ bi wax ne ceer na mooy sama përgum ndeyjoor taalu fu ne am na fa nee na fu fa taalu fu ne am na fa kër gi bañkat yaa ngi nii am na ñoo xam ne kenn du leen ñaaj nee na kër gi bañkat yaa ngi nii am na ñoo xam ne kenn du leen ñaaj mën naa leen lim ñii mbooloo mën naa leen lim ba nii mbooloo nee na yére sëriñ moo di jàpp yim jëlee ci sëriñ Touba moom la ñuy sàmm moo tax kenn du leen ñaaj kon sëñ Modou kon sëriñ Modou ma del si waat ci yow ma del si waat ci yow yàlla na la yàlla def ngay mag yàlla na la yàlla def ngay mag tey mu amul ñam tamu doon mag u am aw ñam na ñam yi moom am nga ko noppi ñam yi juuf am nga ko noppi ñun taalibe yi ñun taalibe yi nañ déglu mag ñi nanu déglu mag ñi bu nu ko defee bu nu ko defee du nu réer du nu réer du nu rëcc du nu rëcc àgg nañ jamono joo xam ne ndax àgg nañ ci jamono joo xam ne yëngu na lool yëngu na lool waaye nag adduna yëngu àdduna li mu yëngu-yëngu téere sëñ Tuubaa yi dara yàqu nee na fa tabarakallahu téere sëñ Tuubaa yi dara yàqu ndax man nekk li na ma ni mag nekk li na ma ni sëñ Cheikh xam ne bi ñu ko ëndee sëriñ Cheikh Fatma Gaynde bi ñu ko ëndee ñu ko ñaanal lu Mbàkke ñu gën ci ahlu Mbàkke ni ko ñaanal ñu Mbàkke ngir ñu gën ci ahlu Mbàkke dani ba mu des samay doom kenn mën leen a gën damaa def ci ñoom lu nekkul ci nit damaa def ci ñoom lu nekkul ci nit ñi waaye ba amee fanweeri at waaye boo amee fanweeri at kenn dootu ko yëg sëñ Cheikh toog na fii ba ci yàgg sëriñ Cheikh toog na fii ba ci yàgg ñu war a dem Inde mu war a dem Inde moom moo Senghor moom moo Senghor daal moom président wu Côte d'Ivoire nee na ca Côte d'Ivoire la sëqaloon ak la seqaleen àdduna xanaa xamul ni foofu yoon wi nee na xanaa mu ne ko xamoon ne foofu yoon wi avion bu xeer wi da nga takk avion bu tiim xeer wi da nga takk sëñ Cheikh ne ko foofa laa jëm sëriñ Cheikh ne ko foofa laa jëm ginnaaw moom ci weneen yoon wi la ginnaaw moom ci weneen yoon wi la mu jox sëñ bi avion bi ngeen nattu nee na mu jox sëriñ bi avion bi nag ngir natt ba te xeer woowu te xeer woowu diggam ak asamaan digganteem asamaan lu fi jaar takk lu fi jaar takk sëñ Cheikh ca kaw xeer wala wàcc avion bi nee na sëriñ Cheikh ca kaw xeeroo la wàcce ci avion bi kon mu mel li mu naan ba amee fanweeri at li ma naan ba muy fanweeri at lu mu bëgg a xam lu mu bëgg a xam lu mu bëgg a am lu mu bëgg a am lu mu bëgg a dem fu mu bëgg a dem kenn dootu ko yëf waaye sama yére yi nag waaye sama yére yi nag du tege ci suuf du tege ci suuf jamono ngi ñëw jamono ngi ñëw ca kanam ca kanam bu ma nattoo sët yi mën na ko ci sët yi gisuma lu ma doy gisuma lu ma doy ma dem ca dama koy dundi mooy da nga daan na waaye fekk booba bët la ko wooyam nee na baatin ak ruu ñoo yem nee na yàlla ku ko neex ak fu ko neex suñu kanam ñun ñii di kilifa yi seen kanam barke bi doon sàkku ci kàddu yii barke bi doon sàkku ci kàddu yi muy saara daari yi muy saatu daari yàlla na ko yàlla defal doole njaboot gépp sëñ Moodu sëriñ Moodu njaboot gaa ngi noonu njaboot gaa ngi noonu way jur yi day waajur yi day fu ñu jullee dina ñaanal nee na fu ñu jullee ñoo ngi lay ñaan ndax nag topp nga leen bu wér topp nga leen bu wér ci seeni soxla ci seeni soxla loo wax bu la neexal loo wax doo ngay di ci tax dong ngay daan ci taxaw ñaan mën ta weesu ñaan kon ñaan mënta weesu ñaan mën ta weesu xol bu sedd ak cantit mënta weesu xol bu set na ci gàttal rek ci gàttal rek sëñ bi kàddu gaa ngi kon sëriñ bi kaddu gaa ngi noonu wax lu ci dëng rek ñun jëwriñ gi daal lépp lu ci dëng rek mata ci doomu aadama la matati doomu aadama la waaye ñoo ngi ñaan waaye ñoo ngi ñaan ku fi ñëw ku fi ñëw yàlla aar la yàlla aar la ati at nga dund ay ati at ñu ànd liggéey bi loo bëgg a liggéey ci lislaam yàlla defal la xiwoon ba nga man ko Ceerno sëriñ Ceerno xol bu sedd mu ci nee na xol bu sedd mënta weesu xol bu sedd jërë ngeen jëf sëriñ Moodu lu ci des li ci def sang matade saan matadee waaye ni ngeen ko bëggee waaye ni ngeen ko bëgg
lott naa ci nu mën a toll rek yàlla ci yàlla wàcce barke defal ko mboolem jëm jërë ngeen jëf الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه سير الدوار والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا ودك لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Abdou Aziz mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Modaw Balla ci jataay bi di kilifa jataay bi ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam di siyaare Serigne Cheikh mi mu àndal ñu bàyyi ko ba Daarul Muxti te ku ne xam na ni Daarul Muxti ñun ñooy suñ ay royukaay waaye ñooy suñu yaakaar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu tamitam seen teewaay ci bis bi di siyaare bu baax xalifa Cheikh Mor Diouf Diatty muy Serigne Thierno mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mor Diouf Diatty ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér gi yaram ba lim naa la liggéeyal maamum ja Cheikh Mor Diouf Diatty suñ boroom defal ko ci ndam waaye defal ko ci tawfeex te mu ànd koog mboolem njabootu Cheikh Mor Diouf Diatty di yëpp noonu la ni siyaare bu baax sëñ Moodu Mbeen mi nga xam ni yàlla dogal na mooy xalifa sëñ Daaru Seynabu Keene moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam waaye wéral aw yaramam ba mbooleem naalim naa la liggéeyal way juram wa sëriñ Daaru Seynabu Keene suñ boroom defal ko kàttan gum ko mën a defee waaye ànd koog mbooleem rakkam yépp waaye ànd koog mbooleem taalibe yi di siyaare mbooleem kilifa yi nga xam ni teew nañ ci jotaay bi képp kuñ tudd ak kuñ tudd rek ñu ngi lay siyaara di siyaare bu baax sëñ Modaw Balla mi nga xam ni ci moom la di jaare muy fàttaliku bi muy fàttaliku way juram ñu ngi koy ñaanal bu baax tamitam suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral aw yaramam ba mboolem naalim naana liggéeyal way juram waaye nal ko liggéeyal maamam ya suñu boroom defal ko ci tawfeex defal ko ci ndam mu ànd koog mboolem rakk yi waaye mu ànd koog mboolem taalibe yi mu mel ni bis bi ñu fi taxa dajaloo mooy fàttaliku jëmm joo xam ni kenn la woon ci góor yàlla yi mu doon koo xam ni suñu boroom subhaanahu wa taala moom moo ko waajalal boppam ndax jiitu ganeek addunaam la suñu boroom pare ci ay mbiram yépp waaye nag suñu boroom daa am faneen fu mu ko jaarale foo xam ni ñoo def ci moom li nekk ci moom muy Serigne Touba Diouf radiyallahu anhu muy koo xam ni waxtaane ko jamono ju ne dana yell waaye ci jamono rawatina jamono ji ndax li suñu boroom defan ci moom mu nekkoon benn royukaay boo xam ni bépp ndaw bu jël sa bët teg ko ci moom wala sa yitte def ko ci moom mën ngaa jaar ca yoon wu jub wa te bu ëllëgee mën ngaa am la nga bëgg ba tax suñu boroom defan ci moom jikko yu tedd yoo xam ni yaakaar naa ko nekk war na koo mën a roy ci moom ba xam naa sax waxtaane ko dana xaw a diis ci ñun ci suñ kilifa yi nga xamee ni ñu ngi toog lépp lu ñu xam ci moom lañ xam ca moom moo ëpp fuuf xaaj ba xaajaat ba sax xamuñu ko ci moom muy suñ kilifa yi nga xamee ni ñoo bàyyi ko Daarul Muxti waaye comme day digal loo xam ni suñu ñu koo gàntu loolu rek moo tax ñu fas yéene cee feeñal yéene ngir lan fàttali ko lenn ci ay jikkoom yoo xam ni suñ boroom defal na ko ci moom mu doonoon koo xam ni ab jullit xaqan la waaye mu doonoon koo xam ni ab murid saadix la ndax li tax ma ni murid saadix la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom moo tënkal boppam melokaan yi nga xamee ni mooy daje ci am murid ñu man koo tudde murid saadix te yaakaar naa mboolem melokaan yooyee Sëriñ Tuubaa Juuf làmboo woon na moo tax ma am sañ-sañu ni murid saadix la woon waaye mu doonoon koo xam ni ku bëgg Sëriñ Modaw Balla mi nga xam ni moom moo ko yar la ndax yaakaar naa nettali nañ ko bu yàggul rek bi ñuy def émission ci rajo bi ndax am na nit ku mës a ñëw ci moom takk benn photo Sëriñ Modaw Balla ndeysaan bi mu ko gisee dani cëy sama sëriñ ba dee ngi nii biig nii laa ko gisee mu toog
kon yaakaar naa kooku bëggeel gi mu amoon Sëriñ Modou Awa Balla kawe na lool kon ba tax na war nañ koy mën a roy bu baax a baax ci wàllu woowu te mooy bëgg sa ab sëriñ te daa bokk ci charte yi Sëriñ Tuubaa teg mahabbatu shaykh mooy bëgg sa sëriñ bëgg gu wér waaye nag bañ koo diingat bañ koo juyoog moom waaye bokk na ci jikko yi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa lamboo na ko ndax waxtu yi dafa gaaw mooy ku tabale woon Sëriñ Tuubaa da daan joxe bay leb di joxe Sëriñ Tuubaa daana joxe bay leb di joxe ndax loolu man mii am naa ci firnde ndax daf ma ko musa def loo moo tax ma man koo wax daana leb bay leb di joxe te suñ boroom subhaanahu wa taala doon na tagg ñi nga xamee ni wala boog doon na misaal ñi jël seen alal di ko jox ci yoonu yàlla daa wax ni masalu allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim suñ boroom nee na maanaam misaalum ñi nga xamee ni dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla daa mel ni nga jël benn fepp dugub daa di koy ji fepp dugub woowee daa di màgg doon juróom-ñaari gub bu ci nekk am mi'atu habba téeméeri fepp kon yaakaar naa boo xoolee day doon juróom-ñaar téeméeri fepp te yow benn rek nga ji nee naa jëf ju baax joxe say alal ci yoonu yàlla noonu la mel te suñu boroom sax walla yudaa'ifu liman yasaa mën na koo ful lu ko neex lu ëpp loolu ba tax na Sëriñ Tuubaa daana jël alalam di ko joxe ci yoonu yàlla mu doonoon koo xam ne tamit ku tabe la ci lii di dara jaam moom Sëriñ Tuubaa boo ñëwee loo woyof day wàcce boppam teg la ca kaw jàpp ni moom doonatul dara loolu nag ak woyof moom moo ko may te it ka ko yarit mu jëlee ko ca moom ndax Sëriñ Tuubaa daanañ wax ni daawul laaj kala jur kala yar lay laaj niki noonu Sëriñ Tuubaa nekkoon koo xam ni woyof googu foo ko takk weesu na ko ndax suñu borom subhanahu wa taala moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wàccee sa bopp ci jullit ñi la topp waxfid janaahaka liman tabaaka min al muminin wala tusaaxir xaddaka linnaas loolu yaakaar naa yonent yàlla Suleymaan moo ko dénkoon doomam joojee waaye mu nekkoon koo xam ni ku lewet la koo xam ni boo ñëwee mën ngaa jaxasoog moom nekkoon ku naqari deret waaye nekkoon ku ñagas yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom moo ko ni woon bu fekkoon da ngay nekk ku naqari deret kon ñii la wër duñ la wër walaw kunta faddan xaliisal qalbi lan fadu min hawlik waaw kon Sëriñ Tuubaa Juuf nekkoon na koo xam ni ku lewet la woon ku nooy la woon boroom Tuubaa ba muy dénk boroom Daarul Muxti ca xasida ga da ko wax ni rumit tawaadua li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami nee na ko na ngay sàkk wàcc sa bopp ci bépp jullit kon de da nga mucc ci tooñ ci lu dul sikki sàkk Sëriñ Tuubaa Juuf nag foofee la yaroo moo tax jikko yooyu yépp mu làmboo woon ko bu ñëwee ci ak jëflanteem ci ñi nga xamee ni ñoom la bokkal jëflante bu rafet la te jiitu mooy ñim bokkal wàllum deret te bokk diine te xam ngeen ne suñu borom subhanahu wa taala bi mu diglee jaamu yàlla ci alquran bañ a bokkaale yàlla ak dara teg ca sa ñaari waajur lam ca teg mooy ñi la jege waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bisil qurba ba tax na Sëriñ Tuubaa Juuf ñi nga xamee yàlla dogal na mu bokk nag ñoom ku ci nekk fam la waroon a féete na la fa ba mu mat sëkk ndax kum ci man di doon la nga yor bàyyee na ko ak yow te la mu yor ma ngi koy bokk ak yow ba tax na yaakaar naa ñi mbokkalan ñëpp ñoo maase àndandoo gërëm ko ñoo maase àndandoo sant ko ndax ak mbokk daa am solo te day loo xam ni dañ koy laaj wa taqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana alaykum raqiba te suñ boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxal ni lii di ak mbokk suñ boroom bi mu ko bindee da ko wékk ca aras daan ni ko képp ku la jokk ma jokk ko waaye képp ku la dog ma dog ko arrahimu muallaqatun bil arsh taqulu ya rabbi sal man wasalani wa qat man qataani moo tax Sëriñ Tuubaa ba muy dénk boroom daaru ba tey ca biir xasida ga da ko ni zullu li ixwanika lin nasiha tanju min al baghdai wal fadiha nee na kon na nga wàcc sa bopp ci say mbokk te nga leen di laabiire nee na boo ko defee da nga mucc ci mbañeel waaye da nga mucc ci gàcc
Sëriñ Tuubaa noonu la daan def ci biiri bokkam da daan wàcc boppam di mën a jëflante ñoom jëflante bu rafet waaye ba tey ci jikko yi nga xamee ni suñ boroom defoon na ko ci moom tam ko daan jëflanteeg mbooleem jullit ñi waaye mbooleem murid yi ndax xam ngeen ni yàlla moo ñu sant ñuy jëflante bu rafet ndax suñu boroom wax ci alquran ci yonentu sallallahu alayhi wasallam ni ko wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadawati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu mooy na nga tëj sa bakkan ci ñi nga xamee ni suba ngoon ñu ngi ci ñaan seen boroom di ko jaamu ba tax na Sëriñ Tuubaa noonu la doon jëflante bu rafet ñi nga xamee ni sax bokk nañ diine xëy na te bokkuñu aw yoon tamit noonu la daan jëflanteeg ñoom al muslimu aqul muslim la yaquluhu wala yakzibuhu wala yaghzuluhu kullu al muslimi ala al muslimi haram damuhu irduhu wa maaluhu attaqwa hahuna bi husni imri'in min ash-sharri bi hasabi imri'in min ash-sharri an yahqira aqaahu al muslim yonentu sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni jullit bu ne jullitay mbokkam bu mu ko fen bu mu ko wor bu mu ko gàcceel daal ni jullit bu nekk ci moroomu jullitam ñett yi araam na ci moom mooy deretam alalam akub deram daal ni nag li gën a bon ci nit ki mooy mu xeeb mbokkum jullitam moo tax Sëriñ Tuubaa dawul xeeb kenn boo ñëwee loo woyof boo ñëwee da lay jëkk teg la ca kaw mën na lay liggéeyal sax yow ngir lan fonk gim fonk doomu aadama bu dee suñ mbokk yi nga xamee ni xëy na bokkuñu aw yoon it ku ci nekk da daan jëflante ñoom jëflante bu rafet te loolu suñ Tuubaa radiyallahu anhu moom moo ko jàngale ndax moo wax ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'un intama ila al jaylani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qat'an ala sawal Sëriñ Tuubaa nee na wirdu woo ci jàpp mën na laa yóbbu ca yàlla moo xam dafa askanoo ci Sëriñ Abdul Xaadir Jilaani wala mu askanoo ci Cheikh Ahmad Tijaani wala mu askanoo ci ñeneen ñu dul ñoom ci aqtaab yi nga xamee ni ñoo fi nekkaloon yàlla waaye nee na ñoom ñépp ñu ngi woon ci ak njub woo ci jàpp rek mën na la àggale ci sa boroom ba tax na Sëriñ Tuubaa Juuf képp ko di jullit moom jàpp na la waaye lim xamoon mooy ab jullit rek xamul kii fii la bokk xamul kee fee la bokk boo xesee wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah yaa ngi mooma bokk te loolu sëñ bi moo ko wax fala tu'adu man ra'aytum faahu yuxriju la ilaha illallah képp ku ngeen di wax gémmaña ku ngeen gis gémmaña mu ci génne baatub la ilaha illallah bu leen ko def ab noonu ba tax na Sëriñ Tuubaa ju yaakaar naa mbokki njóobeen yi mën nañ cee seede lu bare ndax fekk nañ ko fi ba taay ba yàlla dogal na biir njóobeen googee am na faw turandoo lu ko may mooy jëflante bu rafet bu mu doon jëflante ak ñoom ba tam ñoom ñii saafu fi musaan na ñëw fii nii jamono yi nii conférence Sëriñ Tuubaa moo leen di toppatool boppam buñ ko waxee mu ni leen damaa jàpp ni képp kuy liggéey ci alquran man maa la war a toppatoo sama bopp nga xam ni fonk gi mu fonkoon alquran kawe na lool te loolu da ko roye ca sëriñam ba muy sëñ Modaw Balla mi nga xam ni moom moo ko yar kon Sëriñ Tuubaa daal mbokk yi aw melokaanam yaakaar naa buñ ko doon wax fii ba suba duñ fi jóg kon day mel ni xataa yu waxtu wi moo tax xëy na tënk rek yu néew a néew waaye mu doonoon koo xam ni it da daan dunde lu leew rek la daan dunde muy aw ñaqam lépp luñ ko mosaana jox loo xam ni addiya la da koy def ci néegub yàlla bii wala mu def ko foo xam ni bu ëllëgee ka ko jox dana gis fa mu ko def waaye li mu daan dunde moom daa ko dunde la njabootam mooy luñ daan bayee ci tool yi moom la daan dunde Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo wax ni wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami nee na sàkk lu leew farata la ci bépp jullit ba tax na Sëriñ Tuubaa li mu daan dunde luñ daan bayee ci tool yi la te Sëriñ Tuubaa ba tey day wax ni dafa am hadis boo xam ne sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni daa am waajoo xam ne dafa mel ni dafa jóge ci ab tukki nee na yaram waa nga pënd yëre yaa nga tilim nee na ma nga yëkkati ay loxoom di ñaan yàlla te fekk na la mu sol ak la muy lekk ak la muy naan dafa xaraam mu ni fa anna yustajabu lahu kooku naka la ñuy nangoo ak ñaanam kon nit ki pour mu mën a ñaan nga nangu faaw la muy jëfandikoo day nekk lu leew lu dagan la muy sol nekk lu leew lu dagan
waaye la muy naan nekk lu leew lu dagan ba tax la Sëriñ Tuubaa ci loolee rek la nekkoon laa tudxilil araama fil batni wala maa fiihi subhatun balil xilli wela loolu Sëriñ Tuubaa nee na bu dugal mukk lu xaraam ci sa biir wala loo xam ne sax dafa lënt fa kun xalaalan in aradta an tuti' allah wa rasula ya hada al muti' nee na bu fekkee bëgg ngaa topp yàlla na ngay jëfandikoo lu dagan bu fekkee bëgg ngaa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngay jëfandikoo lu dagan mu ne nag wa in wajadtahu fala tudayya faman yudayya al xalaala duyya mu ni képp koo xam ne nag sàkk nga lu lew ba am ko nee na bul ko sànk ndax képp ku sànk lu lew ñu sànk la ati'u bihi rabbaka sa infaaxi minhu lasi ihtada bila nifaax mu ni kon na nga topp sa boroom di boroom mu dépassé ci li nga xamee ni moom moo lay jubatu àndut ak naafiq kon day mel ni waxtu wi xat na ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi lépp lu ci jub yàlla rek la lu ciy njuumte nag wala yàq suñu jëmm ju xeebu ji la ñu ngi ñaanalaat sëñ Modou mi nga xamee ni mooy suñu kilifa nekkal fi sëñ Touba Diouf suñu boroom yàggal ko fi lool wéral ko jàmbaar la ab jullit la ab murid la ku bëgg lu baax la waaye ku nangoo jaamu yàlla la waaye ku nangoo liggéey la koo xam ni yittey jaami rek moom mooy yitteem saa bu xëyee ci yittey jaami lay xëy ba ngoon mu dellu si kon ku mel noonu ku ko am war nga koy ñaanal war nga koy sant war nga koy gërëm te yaakaar naa moo ñaanal boppam suñ boroom moo wax ci alquran wa amma ma yanfa'u nnaasu fa yamkusu fil ard mu ni képp ku amal nit ñi njariñ da nga yàgg ci kaw suuf kon ñu ngi ñaan suñu boroom guddal aw fanam ba lii ko way jërëm wa bàyyee nga xamee ni booba léegi mu ngi koy toppatoo dara ragu ci dara damm ci dara rapp ci nga xamee ni lépp da koo jël am ci fulla ju mat sëkk téye ko bu baax ba nga xam ni bu ëllëgee bu dajeeg way juróom wa du rus du rëcc du am lu muy layoog moom kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ñun mboolem jabootu Sëriñ Tuubaa jógi yépp maase na taxawuñu ci lépp lu ñu bëgg ndax bi fi sëñ bi jógee yaakaar naa ñun ñu ci bari sama classe gi ay ndaw lañu wan topp ci njàng mi moo ñu taxawu ba liñ bëgg ci njàng mi ñu mën ko am kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool guddal aw fanam wéeral aw yaramam te may ko kéemaanu dund ci barkeb Sëriñ Tuubaa Juuf waay juróom wa ñu ngi jégalu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu